salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi yéen ñi saxoo di ñu topp ci suñu ay émission suñu yaakaar am nañu mbég mu rëy ñëw ngir wéyal li nga xam ne moom la ñuy nekk di def ci suñu ay émission suñu yaakaar jamono ñi nga xamante ni ñu ngi nekk di jukki ci linjilu Insa almasi bi kon ñu nekk ci linjilu Luug te toll ci saar juróom benn fas yéene séddoo ak yéen ay jalooreb Insa almasi bi ay njàngaleem ay digleem ak i tereem waaye li nga xamante ni itamit noonu la matale lépp li Yàlla waxoon ci ay mbiram jaare ko ci ay yonant di wax ni mën ngeen a yónnee seeni ay laaj ci suñu numéro bi ngeen di gis ci WhatsApp bu la neex itamit mën ngeen ci woote te bu ko defee nañ leen indil ay leeral kon bésub tey ji dinañu tàmbali ci ndimbalub Yàlla suñu boroom ci suñu jukki tey bi kon jukki tey bi buñ ko wéyalee dañuy gis ne Yeesu mu amoon bés mu nekkoon Bésub Noflaay Yeesu dem jaar ci ay tool yu ñor taalibe yi di fàq ay cëgg ci di leen boxom ci seeni loxo tey lekk am ay Farisen yu ne lu tax ngeen di def loolu ci Bésub Noflaay bi Yeesu na leen ndax jànguleen la Daawuda defoon ba mu xiifee moom ak ñamu àndaloon xanaa dégguleen ni mu duggee ca kër Yàlla ga jël mburu ya nga xamante ni ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci kër Yàlla ga rek ñoo ko war a lekk sa jox ñamu àndaloon fekk jaadul kenn lekk ko ku dul sarxalkat ya Yeesu dellu ne leen doomu nit ki mooy boroom Bésub Noflaay bi beneen bés Bésub Noflaay itamit Yeesu dugg ci jàngu di fa jàngale amoon na fa nit ku loxoom ndeyjooram làggi xutbakat yi ak Farisen yi ñu ngi ko doon xool ba xam ndax dina ko faj ci Bésub Noflaay bi ngir am lu ñu ko mën a tuumaal waaye Yeesu xam seeni xalaat daldi ne ku làggi jógal taxaw ci kanam ñépp nit ka daldi jóg taxaw Yeesu daldi leen laaj ne leen ma laaj leen lan moo jaadu ñu def ko Bésub Noflaay bi lu baax mbaa lu bon nu musal nit mbaa ñu lor ko ci kaw loolu mu xool leen ñoom ñépp ba noppi ne nit ka tàllalal sa loxo mu tàllal ko loxoom daldi wér peng waaye nit ña mer ba fees di rabat pexe lu jëm ci Yeesu ba tey ñu wéyal ca bés yooya Yeesu yéeg sa tund wa ngir ñaan mu fanaan fa di ñaan ci Yàlla bi bët setee Yeesu woo taalibe ya tànn ci 12 tudde leen ay ndawam Simon mi Yeesu tuddee Pierre ak André mi bokk ak Pierre ndey ak baay ak Sak ak Yowaana Philippe ak Barthélemy Matthieu ak Thomas Sak doomu Alphe ak Simon mi bokk ci mbooloo ma ñu tuddee ñi farlu ci moom seen réew Yuda doomu Sak ak Yuda Iskariyot mi koy mujjee wor ba tey Yeesu ànd ak ndaw ya wàcc tund ya daldi taxaw ci joor ga fa mbooloom taalibe ya yu takku nekkoon amoon na fa it ay nit yu bare yu jóge ca réewu yawut ya ak ca dëkku Yerusalem ak dëkk yi nekk ci wetu géej ga maanaam Tiir ak Sidon dañoo ñëw ngir
déglu ko te it ngir mu faj leen. ñi rab jàpp it faju nañu. ñépp a ngi ko doon wuta laal ndax doole ji jóge ci moom di faj ñépp. Yeesu xool ay taalibeem ne leen, yéen ñi néew doole barkeel ngeen, ndax nguuru Yàlla yéen a ko yelloo. yéen ñi xiif léegi barkeel ngeen, ndax dingeen regg. yéen ñi naqarlu léegi barkeel ngeen, ndax dingeen ree. barkeel ngeen bu leen nit ñi bañee, di leen dàq ak saaga, di sib seen tur ngir doomu nit ki. bu boobaa bég leen te bànneexu, ndax seen yool dina rëy ci laaxira. ndaxte noone lañu seen maam daan fitnaale yonent yi. waaye nag yéen boroom alal yi torox ngeen, ndaxte jot ngeen ba noppi seen bànneex. yéen ñiy lekk ba suur léegi torox ngeen, ndax ëllëg dingeen xiif. yéen ñiy ree léegi torox ngeen, ndax dingeen am naqar ba jooy xacc. torox ngeen bu leen ñépp dee waxal lu baax, ndax noonu la seeni maam daan jëfee ak doon mbubboo yonent ak ña doon mbubboo yonent. ba tey ñu wéyal muy ci njàngale Yeesu mu mag moomu. waaye maa ngi leen koy wax yéen ñi may déglu, sopp leen seeni bañaale tey defal lu baax ñi leen bañ. yéene leen lu baax ñi leen di moolu te ñaanal ñi leen di sonal. ku la talaata sib lex jox ko ba ca des. kuy nangu sa mbubb mu mag bul téye sa turki. képp ku la ñaan may ko, te ku nangu say yëf bu ko laaj. defal leen nit ñi li ngeen bëgg ñu defal leen ko. su ngeen soppee ñi leen sopp, ban ngërëm ngeen ciy am? ndaxte bakkarkat yi sax sopp nañu ñi leen sopp. te bu ngeen defalee lu baax ñi leen koy defal, ban ngërëm ngeen ciy am? bakkarkat yi it dañuy defee noonu. te bu ngeen dee leble te yaakaar ci ndelloo, ndax ban ngërëm ngeen ciy am? bakkarkat yi it dinañu lebal seeni moroom ngir ñu delloo leen ko. waaye sopp leen seeni noon, di leen defal lu baax, tey leble bañ a yaakaar ñu delloo leen ko. noonu seen yool dina màgg, te dingeen wone ne yéenay doomi aji kawe ji. ndaxte Yàlla dafay wone mbaaxam ci ñu goredi ñi ak ñu soxor ñi. mu teg ci ne, na ngeen am yërmande ni seen baay amee yërmande. ba tey Yeesu di wéyal ci njàngaleem, mu teg ci ne, bu leen àttee seeni moroom ak ñaaw njort, te deesu leen a àtte. bu leen daan kenn, te deesu leen a daan. baal leen ñi ci des, te dinañu leen baal. may leen, te dinañu leen may. dinañu leen ëmbal natt bu baax bu ñu rokkos te yëngal ko mu fees bay tuuru. ndaxte dees na leen nattale ak nattu bi ngeen di nattalaatee. noonu Yeesu wax na ne leen beneen léeb, ndax gumba mën na womat moroomam, mbaa duñu daanu ñoom ñaar cib kàmb? taalibe gënul kilifaam, waaye taalibe bu jàng ba wàcc dina yem ak kilifaam demin. lu tax ngay xool ñax mi ci sa bëtu mbokk te gisoo gànj gi ci sa bët yow? nan nga mën a waxee ne sa mbokk, sama xarit, may ma dindil la ñax mi ci sa bët,
yow mi gisul gànj gi nekk ci sa bët naafeq mu teg si ne jëkk la dindi gànj gi ci sa bët te noonu di nga mën a gis bu leer ngir dindi ñax gi ci sa bëtu mbokk. Insa di wéyal di jàngal mbooloo ma mu ni leen garab gu baax du meññ doom yu bon te garab gu bon du meññ itamit doom yu baax ndaxte garab meññeefam lañu koy xàmmee deesul witt figg cib déeg walla reseñ cib xaaxaam noonu it nit ku baax lu baax lay wax ndax loolu la denc ci xolam te nit ku bon lu bon lay wax ndaxte denc na loolu lu bon loolu ci xolam ndaxte gémmiñ la fees xolam lay wax. ba tey Yeesu di wéy di jàngale lu tax ngeen may wooyee boroom bi te du ngeen def li may wax képp ku ñëw ci man ci dëgg samay wax te di ko jëfee ma woon leen nu muy mel. dafa mel ni nit ku tabax kër mu gas fu xóot jot doj wu dëgër wu rëy samp fa kër ga bi mbënd ma ñëwee wal ma dafa dal ca kër ga te yënguwul ndaxte nit ka dafa tabax kër ga tabax gu dëgër waaye képp ku dégg samay wax te jëfewu ko dinga mel ni nit ku tabax këram ci suuf bañ koo defal fondement bi wal ma ñëwee dal ca kër ga dafa màbb ca saasa lépp yàqu yaxet. kon mbokk yi jukki bi saar juróom benn bi fii la yem te ñu gis ci ay ponk yu bare yu nga xamante ni Insa almasi bi taxaw na ci jàngale na ci. ñu gis kéemaan yi mu def ci bésu noflaay ba nga xamante ni bis boobu dañ ko jagleel rek noppal waruñu woon def dara mu def ko ñaari yoon te ñu gis laaj dañ ko ca laaj ak tontu yañ ci yemu ci indi. ñu gis itamit tànn ga mu Yeesu tànn fukki taalibe ak ñaar ci nit ñi doon ànd ak moom lu tolloog ci téeméeri nit ak ñaar fukk doon nañu ànd ak moom waaye fukk ak ñaar lu ci tànn def leen ay taalibe tuddee leen ay ndawam. te ñu gis itamit mu jàngale ci barkeel ak torox ak li nga xamante nit ñi ñu ngi koy dund ñu gis mu jàngale itamit ci mbëggeel jëme ci noon yi ban taxawaay la ñu war a am ci ñoom naka la ñu war a mën a dimbalante te waruñu ko def rek ak ñi nga xamante ne dëgg-dëgg am nañu jàmm seq nañu wala tolloo nañu daraja waaye dañ ko war a def ak ñëpp. mu tegaat ci ne bu leen àtte lu am solo itamit ñu bañ di àtte nit ndaxte li ñu xam bëriwul li ñu gis ci nit ba di ko àtte dara wóoruñu ci ak yeneen mel. ñu gis mu jàngale itamit ci loolu mu jàngale itamit njàngale gu am solo ci garab ak meññeef joxe ci misaal ci nit ak la muy jëf te mu koy tibbee ci xolam. te mu joxe itamit jàngale gu am solo misaal gu am solo mooy nit ki tabax kër maanaam nit ki nga xam ne am na ngëm-ngëm fan nga teg sa ngëm fan nga wékk sa ngëm ndax fi nga ko teg wóor na mu nekk lu am te am solo. kon mbokk yi jukki baa ngi noonu niñ koy faral defee ku nekk ci yéen ak ponk ba ko gën a yitteel fa mu gën a bëgg leerloo kon ngeen ko saxoo di def mën ngeen ñu bind mën ngeen ñu yónnee seeni message itamit ci suñu numéro bi ngeen di gis ci WhatsApp wala ngeen woote wala sax ci commentaire yi te dañ leen indil ay tontu ay leeral ci li nga xam ne moom la yonent Yàlla Insa jàngale. di leen wax jërë ngeen jëf yéen ñi saxoo di ñu topp suñu ay émission suñu yaakaar di ñaan yàlla sàmm leen yàlla sàmm ñu yàlla defal leen jàmm te yàlla def jàmm ci suñu réew mi di leen jox dig daje lu yàggul dara ci beneen jukki ci suñu ay émission suñu yaakaar na leen yàlla sàmm jërë ngeen jëf.